waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu Samori cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara am mbégte lool teewaat fii ci seen émission bii di Xam Sam Réew te ñu mën koo def ci jëmm muy une personne wala barab muy un lieu wala ab xew-xew muy un événement. tey jii nag ñu dellu siwaat fas yéene dem ba Kajoor gannaaw bi ñu leen ndokkeelee ci màggalu Tuuba gi nu génn ak weer yi nga xamante ni ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ muy gàmmu Rabiul Awwal ñu ci ziyaare mbokk yëpp di leen ndokkeel. mbokk yi tey dama dellu si ci Mboor gannaaw bi ma ziyaare saa Mboor yi nga xamante ni bii Mboor ñor na leen ci mel ni sëñ Ale Fall sëñ Ousmane Ali ak sëñ Ousseynou Baye Fall jëwdin Amadou Baxaw Diaw sëñ Omar Seck sëñ Pap Ndaw su ma fi toogee di lim fi laay fanaan soxna maam Ginaar Jóob waaye daal su ma nee waa kippaango googu di histoire du Sénégal ak kippaango gi cosaanu Sénégal ak kippaango lépp mbooru Wolof ak kippaango gi nga xamante ni bii ñu ngi ko tuddee Damel suma juumul turba di rëcc na ma xam naa li ma bëgg a wax daal mooy kippaango muy groupe yi nga xamante ni ci Mboor la ñuy yëngu muy histoire wala taarix ak bokk yi koy safoo dinu topp di saa njañse yi saa taxaw seetlu yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen bége di leen xamal ni li ñu indi tey nag ngir ñoom la li ñu indi tey mu ngi jëm ci faatu Damel Samba Yaaya Fall wala Amari Ngoone 2 xam ngeen ni Lat Joor Ngoone Latiir bi mu gàntalee raay bi ci la ko tubaab yi jële ci ndammeelu Kajoor gi ci fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett le 16 janvier 1883 ci la ñu fal Damel Samba Yaaya Fall moom nag mu jël turu maamam Amari Ngoone Ndeela Kumba moo tax ñu doon ko wooye Amari Ngoone 2 pal googu ñu ngi ko defee ci kër Mandumbe Xari gi kon bi ñu wàccee Damel Lat Joor moom la ñu fal te muy mbokkum Lat Joor ndax seen ñaari waajur ñoo bokk lépp ñoo bokk may sa tënd ak ab sa moonoon jaxate Ngoone Latiir Fall di waajuru Lat Joor Isa Tend Fall di waajuru Samba Yaaya
Issa Tend nag mooy turu Debbo Sukka waaye ci Debbo Sukka la siiwee waaye aw turam mooy Issa Tend Fall kon Samba Yaaya moog Lat Joor seen ñaari waajur yu jigéen ñoo bokk kon ay doomi ndey lañu bi ko tubaab yi falee nag ci weeru janvier fekk na am na jarbaatam di jarbaatum Lat Joor itam di Dameel wala Samba Lawbe Xureeja Mbooj moom it fipp woon mu mel ni tubaab yi ci Samba Lawbe Xureeja Mbooj la ñu ëppoon yaakaar ci ndameel gi ba tax na Samba Yaaya ak ndameelam juróom-ñetti weer la janvier lañ ko fal août ñu folli ko fal Samba Lawbe Xureeja Mbooj lépp nag mu nga amee woon ca Ndar ndax Samba Lawbe Xureeja Mbooj bi muy fipp moom ni yaayam Lat Joor dafa mujj moom mu dem Ndar wéer ay ngànnaayam ñu may ko mu dellu si Kajoor doon ab saa Kajoor rek citoyen simple waaye mu mel ni waa Kajoor xaatimoon nañu li ñuy wax pétition wane ni Samba Lawbe daal lañ bëgg mu doon Dameel waaye Issa Tend di Linguère Debbo Sukka moom mu taxaw rek ni doomam day falu ndax moo war a falu kon juróom-ñetti weer la Samba Yaaya wala Amari Ngoone de doon Dameelu Kajoor bi ñu falee Samba Lawbe am na ay gox yu ñu waxoon ni na ko jox Amari Ngoone de wala Samba Yaaya demoon nañ sax bay proposé naan moom na doon Dameelu Njàmbur waaye lu ci mën di xew daal Ndar la nekkoon Ndar googee nag li nga xamante ni bii moom la nu mas daan dégg sunu mbokki géwél yi communicateur traditionnel yi version orale bi wax nañu ni nekk gu mu sëñ te bañ la nekke woon Ndar waaye xamu ko woon ba bi waajuram Issa Tend wala Debbo Sukka faatoo mu bëggoon a ñëw ca dëj ba ñu gàllankoor ko ni ko doo mën a dem Kajoor wax nañu ni ci la xam ni kat moom ndekete nekkam ji Kajoor nekkuk sëñ te bañ la ci kaso wala résidence surveillée la nekk wala résidence obligatoire ñu ni loolu moo tax mu xaru ca dex ga ca Ndar am na ñu koy nettali ni dafa jël caayam ji mu soloon sol ci ay xeer yu bari suux nettalee nañ ko lu bari daal waaye li ma bëgg a wax rek mooy version orale bi mooy gàllankoor guñ ko gàllankoor ngir mu ñëw dëj si ndeyam wala jaale si ci la xam ni ci kaso la ne ba moo tax mu xaru version orale bi loolu la ñu wax nu yàgg koo dégg lool waaye yàlla dogal ma gis tubaab yi nga xamante ni ñoom la seqaloon ñoom ñu bind ci faatoom googu ci ñaari journal benn bi nga xamante ni mi ngi génnoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn le 17 novembre 1891 ñu doon ko wax le siècle boobu dafa bind ci faatu Samba Yaaya ñu teg ca ñaari fan fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn journal bi ñu doon wax le Petit Caporal
moom it bind ca mbind yooyu nga xamante ni ñaari journal yooyu bind nañ ko nag moom laa bëgg a gaaral jubluwuma ci ni damay dàq version orale ba di déedéet man damay indi teg rek ñoom sëñ Ale Fall ñoom sëñ Ousmane Ali ak Samboor yi sëñ Ababacar Ndiir ñoom ak ñoom ñëpp rek sëñ Atumaan Samb ñoom ñooy jàngat nan la ñu gisee la ñu daan wax ak lii yees journal bi nga xamante ni bii mooy Le Siècle te génnoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn nii ngeen ko gisee ñu ngi titré woon Nouvelles du Sénégal ñu ni dafa am courrier bu bàyyi ko Sénégal ñëw fii ci Bordeaux ñu ni nag courrier boobu moo yëgle faatu Samba Lawbe doonoon dameelu Kayor ancien dameelu Kayor te ñu ni bi muy doon dameel mi ngi ko doonoon ci turu Amari Ngoone Fall ñu ni nag Samba yaaye moomu dafa suux ci dex Ndar gi ci benn barab boo xamante ni bii ci suufu pont Faidherbe bu la nekk ñu ni nag bi mu daanoo ci dex gi rek dafa daal di réer ndox ma daf ko yóbbu ndax foofu ndox ma dafa gaaw lool courant bi dafa gaaw lool ñu ni nag ay jafe-jafe yoo xamante ni Samba Yaaye amoon na ko ñu ni moom Samba Yaaye moomu dafa nungu woon ci atum junne ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett 1883 abdiqué maanaam nungoo ñu jële ko fa teg fa Samba Lawbe Xuree Jëmbooj ñu ni wàcce googu ñu ko wàcce nag bañ ko wàcceeg léegi nag moom mi ngi doon dund fi Ndar waaye ay mbiram dafa mujjoon doy waar lool di dund goo xamante ni dund gu metti la daal dafa amoon ay jafe-jafe ñu ni nag moom nungu gi nga xamante ni bii son dévouement à la France ñëpp xamoon ne ko lu universel la woon xam ni Amari Ngoone de ku nunguloon waa France la loolu sax ni ñu ni tax na ba nguuru France gi ñi ngi doon xalaat ci fan yi ci gannaaw wutal ko li ñuy wax pension di ay koppar yoo xamante ni bii dañu ko koy jox ngir mu man di dund gu méngoo lool ci li mu doonoon ab dammel kon daal France a ngi doon xalaat wutaloon ko ak payoor goog dana ci man di dund gër mi ndax rang bi mu amoon doon ancien dammelu Kayor ñu ni nag moom Samba Yaaye mel na ni dund gu metti googu feeñoon na ci moom lool mu doon ko xalaat journal bi nag mu ni waaye ñëw gi nga xamante ni bii Ibra Almami ak Buur Siin ñëw nañu ko Ndar ñu teeru leen teeru bu xumb réception bu xumb nee nañu loolu daal mel na ni neexul woon Samba Yaaye ndax moom bi mu nekkee damel ñëw na fa moom it ñëw ko xumb ñu tàllal ko ay kënu organiser ko fa baal gouverneur wan ko wagoy saxaar yi yoog a pare ak ay ñu teeru ko fa teeru kilifa daal loolu ñu ko defaloon nag nee nañu Ibra Almami mi ak Buur Siin seen ñëw Ndar gi ñu teeru leen teeru bu xumb
ñoom tubaab yi jàpp nañu ni loola moo tax mu mettre volontairement mis fin à ces jours naqar woowu daal ñoom nee nañu moom la ñu jàpp ni moo ko jàpp ba mu xaru kon loolu wuute ak damay jaale ji sama yaay ñu ni doo dem mu xaru ñoom journal bi loolu yi la bind dundam gu naqari Ndar ñoom français yi gis ni ku leen nunguloon la ba ñu ko doon waaj a wutal payoor goog dana ci mën di dund gu yelloog ku doonoon dameelu Kajoor waaye ñaar ñi nga xamante ni bii muy Almaami Ibra Almaami ak Buur Siin daal mel na ni seen ñëw Ndar googu ñoom wax nañu ni ca la amee aw naqar ba xaru loolu ci fukki fan ak juróom-ñaar ci novembre la génnoon journal bii di Le Petit Caporal moom bañ ca tegee ñaari fan ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre 1891 la génn moom mu ngi titré Nouvelle du Sénégal, le suicide d'un ami de la France. ma nga titré wax ni xaritu France xaru na wala xaritu France ak it jamono yooyu tase woon ak jamono yi njéeréer ba ñu boole woon ci loolu mu ngi jëmoon ci toujours les sauterelles maanaam njéeréer yu amoon ci réew mi journal boobu di Petit Caporal dafa wax ni Bordeaux fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre courrier bi nga xamante ni bii moo jógee Sénégal yëgle na faatu ki fi doonoon dameelub Kayoor te doonoon ko ci turu Amari Ngoone Fall na ko journal ba lay waxee ñu ni dafa daanu ci dex gi ci banc yi nga xamante ni bii ñu ngi woon ci sous pont ci ron pont wu wala wetu pont wu Faidherbe bu ca Ndar ba mu daanoon le journal ba lay waxoon ndox ma daf ko daal di yóbbu mu réer ndax foofu ndox ma dafa gaaw ñu ni nag Samba Laobé amoon na ay jafe-jafe yu jiitu moom Samba Laobé ci atum 1883 ci la falu ci la follee ko ñu ni nag bi mu follee ko ba léegi Ndar la doon dundee waaye le journal bi waxoon rek moom la bii bindaat ni daal ay mbiram dafa doyoon waar lool ak dundam metti lool nungul gi mu nunguloon France nag taxoon na ñu doon xalaat wutal ko ak peyor ngoog dana ci man di dund gi ku mas a doon ab damel ancien damel di war a dund boo xam ne dana yelloo lool daal ak damel bi mu doonoon ñu ni nag moom Samba Laobé mel na ni réception ngan gi nga xamante ni ganale nañ ko Ibra Almaami ak Buur Siin ca Ndar loolu daal metti woon na ko lool ba loolu moo tax ñu jàpp ni looloo ko metti ba mu xaru kon ñaari journal yi tudd ñu fenn jaale gu mu waroon a jaale waajuram ñoom daal ni ngeen ko déggee wax nañu ni bañ ko wàccee ndax jamono yi muy xaru booba damel amatul woon Kayoor ki nga xamante ni biñ ko follee moom la ñu faloon muy Samba Laobé Khourédia Mbodj juróomi at lu jiitu Samba yaay di xaru faat nañ ko ca Tiwaawoon nijaayam la yor itam ci wenn weer wi ñu faat ko ca deqale seen diggante di ñaar fukki fan ak benn kon dameel amatul woon Kayoor séddale nañu Kajoor def ko confédération Demba War Sall jiite ko ndax bi dameel amatul confédération du Kayoor moo am
ñamu doon xëccoon faatu nañu ndax yoon la woon ngir ñu téye ko Ndar def ko résidence surveillée wala tere ko Kajoor lan moo war a tax ñu war koo tere Kajoor loolu ab laaj la bu may laaj rek ndax boobu yëngu-yëngu amatul organiser nañu Kajoor ba noppi wala dañoo jàppoon ni bu Samba Yaaye ñëwee mën naa yëngalaat Kajoor waaye yaakaaruma ko. kon daal bokk yi mbir maa ngi noonu version orale bi nee nañu ñàkk a jaale si yaayam moo tax mu xaru waaye journal yi ñoom wax nañu ni dund gu metti ga mu doon dund te doonoon xaritu France ba ñu doon xalaat wutal ko payor ko dana ci mën di dund gu méngoo ak ku ma sa doon dammeel tubaab yi defaguñ ko mu am ñaar ñoo xamante ni bii muy Ibra Almami ak Bursine ñëw nañu Ndar ñu teeru leen teeru yu xumb tubaab yi jàpp ni daal moom Samba Yaaye gis na ni fàtte nañ ko te lii ñuy defal ñii defaloon nañ ko loolu metti ko ba mu xaru bokk yi kon lii laa leen indiloon rek xam naa di xaar seen i njañ si ak seen i commentaire moo xam ci YouTube bi la wala Facebook bi la nan ngeen gisee ñaari version yi muy li fi nekkoon communicateur traditionnel yi ak version orale bi indi ko te mooy ñàkk a jaale ji yaayam a tax mu xaru ak lii tubaab yi bind wax ni dundam gu metti ba ñu bëggoon koo dimbali mu am ñaar ñu recevoir Ndar loola metti ko ba moo tax mu xaru kon lii rek laa indi woon samp ab laaj nag te di leen ci déglu kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ni seen chaîne bi alxames bii di ñëw di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre ci la ñu ko sosoon kon ci lay am at kon anniversaire am bu njëkk alxames bii di ñëw lay doon di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre 22 octobre 2019 la ñu ko sosoon di leen sant ci ànd gi ngeen ànd ak ñun di nu safoo ak abonnement yi nga xamante ni yéen a nga koy abonné waaye nag di beral mention spéciale support Xam Sam Réew TV nekk ca États-Unis jënd matériel ngir jàppale chaîne bi ñoom kon seen cadeau anniversaire egsi na tàmbali nga gënoo jëfandikoo sax matériel bi waaye matériel bi Serigne Aliou Thioune indi na ko bi muy màggal si kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen soññ rek ci ngeen abonné ci chaîne bi ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci seen beneen émission Xam Sam Réew. waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu Samori ci réewi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gën a lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag Almaami Abdu Bukar